asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak juróom benn ci dul qa'da muy diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci gaaw bi rafetul ñaanuk bés bi yow yàlla nanga ma saxal ci ngëm yàlla nanga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te ngeen am kóolute ne dina nangu seenu ñaan te ngeen xam ne yàlla du nangu ñaan gu bàyyikoo ci xol buy aji sàggante aji fo xadis bi at-Tirmidi nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba wa a'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lah rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin